محمد أصبح Mohamed nekk aw xeet تسلم ndax مدينة waa Madina yëpp wëlbatiku nañ بايع وعهد قومك وأنت sa تغط ñooñ في jaayante النوم يا nañu ابن moom سلول yow nga tëdd rek ci sa nelaw yi ba tey yow بالأمس تهوى ملكك وأنت ñàkk nga تحلم بالمجد ndax على say فراشك tëdd ci sa lal الوثيق bi rek ba tax لا nga ñàkk. تلومني يا أبا bul ma سفيان yedd yow Abu Sufyaan أصبحتم في قبضة léegi يدي yéen a ngi ci ay loxo لن تمضوا seen بقوافلكم njëg yi إلى dootul الشام dem إلا saam te متسللين yolleeku wuñu أو يأذن wala ñu am لكم ndigalu kilifa bu bees سيد يثرب الجديد bi nekk ci Médine وأنت léegi nag ماذا تفعل؟ lan ngay def سأنتظر damay xaar وأتربص ay bàyyi xel إلى متى؟ ba kañ إلى أن تهب العرب ba keroog معكم arab yi di jóg ngir فتسحقوا faagaagal ko وتعودوا ngeen سيرتكم mën a jotaat seen dundin bu njëkk وفي فترة léegi انتظارك jamono yi nga toog war a ما xaar هو دورك؟ lan mooy sa rôle ci loo war a def سأعتنق الإسلام damay dugg ci lislaam هل يظن أني أترك له مسقط bàyyi koog رأسي sama له dëkkoog cosaan loolu moom déedéet إن أثرب تستحق Madina jar na def loo mënul التضحية. النفاق loolu danaa fekk la moom. نعم يا هند waaw Hind النفاق والاعتناء ba faw nag ابن سلول يعتنق Ibn الإسلام Sulul dugg ci diine l'islam. يمرغ وجهه في التراب 5 di مرات fokk sa كل kanam ci يوم suuf si juróomi yoon par bis. لا أصدق loolu mën nga mu ma قد لا ko. تحتاج إلى ذلك إذا صار moom de du ko jar sax على ما يرام يا bu dee li ñu ابن bëgg am nañ ko Ibnu Salul إننا ندبر الآن أمرا am na pexe moo xam ci waajal nañ ko bu yàgg ci waajal nañ ko bu yàgg محمد Muhammad سوف يقتل dañ koy faat تعالوا وانظروا kaay leen xool لقد دبرنا خطة لقتل jël leen ci محمد bépp giir benn waxambaane bu dëgër من كل قبيلة أخذنا شابا فتيا وولد عكرمة sama معه dooma leen jiite ànd ak ñoom يضربونه ضربة رجل واحد daañu ko dóor benn dóoru góor فيتفرق دمه بين القبائل deretam daal tasaaroo ci biir giir yi إنها فكرتي loolu sa xalaat la لا أظنها تنهي أمره njortuma loolu de ستبقى دعوته والكلمات moom dina des di woote de ak i baatam لكن فكرة أبي الحكم xalaatu Abu Jalil تحسم boobu الأمر mooy lijjanti mbir mi. وإلى الأبد علي ينام مكانه Aliyun moo nelaw palaasam هذا الفتى يفتدي man de gone بنفسه gii mu ngi xamul ne mu ngi lor bakkanam أي أناس ban نحارب nit mooy reyante لن يفلت bu ñu xaar على كل طريق yoon wu رحيم ne naan am ñu fa dem ليس أمامه غير ndax ci صحراء kanamam dara nekk fa lu dul saxaraa bi 100 téeméeri ناقة gileem لمن يأتي képp ku indi بمحمد Muhammad حيا أو muy ميتا dund wala muy faatu إنهم ثلاثة ñoom ñett dong la محمد Muhammad وأبو بكر ak Aboubacar ak ودليلهم ki leen di woon yoon wi muy أعرف Urayqa te الناس kooku gën ta بالصحراء xam nit ñi àll bi هيا ñëw nañu dem لماذا تطاردون؟ lan moo tax ngeen dàq ko fii المدينة طريقها Madina هنا. fii du yoonam هذا seen أثر jeexital yaa ngi nii ay doxandéem yu dox di jëm sow إني أعرف عنه man xam naa sama نعم liggéey نعم ومثلك يعرف ku mel ne yow xam na يقولون إنك تقتفي أثر ku الطير mel ne yow الأبيض. xam na jeexitalu yoon bi هيا لنمضي معهم ñëw la ñu dem ci ñoom ñaar
يا محمد yow Muhammad اخرج ولك علينا أن نعود بك génnal حيا ñu إلى nekk yow ba nga delluwaat ma kay dund. moytu leen هذه المغارات مليئة بالأثار. moytu leen xuntu moomu de dafa bëri ay jaar. محمد Muhammad انكشف yow أمرك say mbir leer na اخرج génnal. ليس هنا fii kat نسيج lëndum العنكبوت jargoñ baa ngi fi هذه yàquwul. الحمامة عشها li قائم tax maa ngi tàgg محال fii أن يكونوا fii هنا bu ñu fee ne. لماذا توغلنا في الغرب كل هذه المسافة léegi nag nanu jublu ba Saalumu Madina. جلت قدرة الله noonu la ñuy gisee ne kàttanug yàlla feeñ na يحول بين محمد di dox diggante yonent bi ak dee إلا خيوط pexe mu jëm ci mbooloo mu nekk ci kawi fas lii mooy ràbbug jargoñ bi أبو بكر داخل الغار Abubakar يبتعد dugg na ci biir فرقا على xunt mi النبي ومصر ngir yiir الإسلام yonent bi ak mujjug lislaam والنبي yonent bi يحرص mu ngi بصاحبه defal في àndandoom bi يقين. Abubakar ngir mu am لا kóolute تحزن إن الله ne معنا ko bul jàq yàlla ngi ànd ak ñun بعد الغار gannaaw يحيط xunt mi nag أيام laxas لاهبة. nanu ay fan يقطع amul النبي benn dogaan bu وصاحبه dog yonent bi ودليله ak العربي àndandoom ba ak ki leen di فوق tegtal صحراء yoon wi لم ci ndànd تطغى fay من fay قبل أقدام إنسان gannaaw jéegoy nit في المدينة ca Madina يترقب nekk booba jullit ñi المسلمون ñu مقدم ngi رسول bàyyi xel الله dikkug yonent bi yàlla bi وقلوبهم من الخوف والإشفاق تكاد te seen تختلف. xol ya ñu ngi ragal ak a jàq ba xaw naa lakk هل من ndax شيء؟ seenoo dara. لا déedéet ليس بعد. ba léegi. قلبي عليه وعلى أبي man de sama xel mépp a ngi ci Muhammad ak Abubakar. ماذا صنع بهما هذا man de xaw ma ci luñ nekk tax seen tukki mi. yonent baa nga ne. allahu akbar. yonent baa nga ne.